asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen xamal ne nun baaxoo def nañ ko muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne sëñ bi dañu yebal ci jumaa ji nuy séentu weer yi buñ koy séentu it buñ ko yéenee ba noppi it dañuy génn ci sowu di taatan xibaar yi ak di séentu yàlla dogal na nag biñ génnee ci jumaa biñ ko yéenee ba noppi ba génn ci buntu jumaa ji bi sowu bi mbooloo mu bari ci nun gis nañ ko ban ko gisee it lañ daal di def nan baaxoo def rek muy jokkoo kër sëñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëgal ko biñ ko yëgalee mu ne ko loolu baax na kon nañ yëgle ni kon weer yu feeñ na kon na ñëpp xam ne weer yu feeñ na te yii ci ngoonu ajjuma kon suba ci gaaw bi moo doon benn fanu tabaski bi waaw ñu xam ne gaaw mooy benn fanu tabaski kon altine mooy bisu tabaski gi ñu xam ko kon nag ñoo ngi ñaan ci darajee Serigne Touba yàlla yàggal fi suñu njiit li bu baax a baax a baax waaw te dañuy yëgle ne it maanaam bis bii nu jëm muy tabaski gi ñi ko man lañ ko digal ñi ko man léegi nag ki nga xam ne mënu ko moom nga xam ne daa dem ba mu wër ko ni mënu ko kooko la ñuy sart ci ay gàtt ak yooyu moom du ca seet dara lu mu am rek jariñoo ko bis bi day def waaw ñu xam ne daal kim war daal lañ naa léegi gàtt bu mel nangam ak gàtt bu mel nangam moom la cee def waaye ki nga xam ne dem na ba xam ne mënu ko xam ne da koy leewaataw ko def rek ngir bañ waa këram bañ a tabaski kooku moom maanaam wutaluñ ko lu mu war a rey ak lu mu wërta rey ñu xamee ko noonu bu baax a baax a baax tey ñaan yàlla def ci jàmm ci réew mi ak xéewal kam sëriñ Abdou Diop imam moo doon jokkoo yéen fii ci Touba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu